أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الأمجد والآل وصحبه وكل مقتدي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan chaîne bii di Fathul Azim TV mbokk yi seetaan chaîne bii di Fathul Azim TV tey dañoo bëggoon a ñëw ak yéen ci benn xissa bu am solo boo xam ne alquranul karim nettali nañu ko waaye mujmalan lañu ko nettali maanaam da ko junju tënk ko waaye tafasil yi muy détails yi nekk ci xissa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko nettali ci benn xadis bu gudd xissa boobu di xissatu asxaabul uxduud ñi ngi gis suñu boroom subhanahu wa ta'ala di ñu ko nettali ci suratul buruji wa samaa'i zaatil buruji wal yawmil maw'udi wa shahidin wa mashhudin qutila asxaabul uxduudi annaari zaatil waquudi iz hum alayha qu'uudun wa hum ala ma yaf'aluuna bil mu'miniina shuhuudun wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziizi al-hamiid allazii lahu mulku as-samaawaati wal ardi wallahu ala kulli shay'in shahiid ba xisa ba jeex. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu détaayu xissa boobu muy xissa boo xam ne bu fees dell ak njariñ la fees dell ak i jàngat. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne dafa moo sa toog ak saxaaba yi mu nettali leen xissa bi nag nee na benn buur la woon boo xam ne buur bu bew la woon buur la boo xam ne buur bu bew kon li ñuy wax ak nguur yàgg naa bewloo nit yàgg naa dofloo nit kon dinañ ko gis ci xissa boobu. buur bi nag bi mu bewee dafa lëkkaloo woon ak benn saaxir benn njabarkat boo xam ne bu am xam-xamu njabar la waaye bu lëkkaloog ay jinne la ñu koy xamal lu baree bari ba tax buur bi ci mbewam googu dafa gëmloo woon nit ñi ne moom mooy yàlla moom mooy ki ñu war a jaamu waaye mooy ki nga xam ne kenn warul a déglu keneen ku dul moom waaye li tax nit ñi gënoon koo bàyyi xel gën koo gëm mooy njabarkat boobu daf ko daan wax ay xibaar yoo xam ne léeg-léeg yu ñëwagul la yum jële ci jinne yim lëkkalool su ko defee buur bi daal leen jox ay xibaar yoo xam ne ñëwagut suñ ko gisee day tax ñu gën a gëm buur bi ne moom kat li muy wax ne mooy yàlla wala li muy wax ne moom bokkul ak kenn moom la ñu war a topp moom la ñu war a jaamu day tax ñu gën ko dëggal. waaye nag njabarkat boobu di dund ak buur bi noonu ñu noggutu nit ñi di leen jaay doole di leen def loolu li ñu bëgg a def ba jamono njabarkat bi màggat lool ñu def ay at ba dem njabarkat bi nag dem ba màggat bi mu màggatee mu ne buur bi man kat samay at léegi bari na lool te am naa njort ci ne balaa yàgg mën naa faatu léegi nag dama bëggoon nga wutal ma xale boo xam ne bu muus lay doon bu yewu boo xam ne dinaa ko jàngal sama xam-xam bii ma yor. kon foofu ñu mën faa jàngate njàngat bu njëkk bi mooy kooku mbon googu mu nekkoon moom jabarkat boobu muy waaj a faatu lu tax xalaatul tuub dellu ci yàlla waaye muy xalaat njabar googu ak mbon googu ne bu mu dagg. kon loolu liñ ci jàngate mooy am na ci nit ñi ñoo xam ne egg nañ ci darajay bon seen mbon waxuma la mu yam ci ñoom waaye sax dañuy bëgg mu tasaaroo ba egg ci ñeneen te it dara waralu ko lu dul ak mbon rek ndax ku toll foofu yaakaar naa ne waroon ngaa mën a xalaat noo delloo ci yàlla noo tuube noo jégguloo suñ borom waaye yow ngay xalaat luy continuer sa liggéey boobu nga doon def. waaye bi ci des tam mooy njabarkat boobu doonte ku safaanu la woon waaye ku am expérience la ndax bi mu waxee buur bi waxu ko indil ma mag ma jàngal ko waaye dafa ne ko indil xale ndax xale jàngal ko mooy gën a des comme li arab yi di wax rek at-ta'allumu fi sighar kan naqshi fil hajar maanaam jàng ci ndaw day mel ne kuy bind ci ban bu tooy nga xam ne da cay des. looloo tax njabarkat bi ne ko lag may wutal xale koo xam ne amagul yenn âge yi maanaam du mag lool waaye dëgër na mën naa jàpp nga jox ma ko ma jàngal ko sama xam-xam bi. bi nga xamante ne buur bi nag xool na xale bi gën a yeewu ci dëkk bi nga xam ne moom lañ jàpp ne moom wax dëgg yàlla lu ñu ko jàngal moom dina ko gaaw a xam te it
ak xereñteefam ak xelam yépp egg na ci loolu mu boole ko njabarkat bi mu dem mu koy jàngal njabar su ko defee xale bi saa bu xëyee dem ci njabarkat bi dem jàngi njabar su wàccee dellu seen kër waaye bi muy def loolu bu demee xëy jàngi njabar bu wàccee ñibbi seen kër benn bis day dox ci àll bi ba yàgg mu gis benn bërëb boo xam ne dafa am benn waay bu fa nekk waa ji fa nekk moom seetlu na toujours fu mu ko rombe day sujjóot mbaa muy tàllal ay loxoom ci kaw di ñaan maanaam daal ab jaamukatu yàlla la woon waaye xale bi ci yeewuteem ak sobam mu jaar ci kooku waxtaan ak moom benn bis bi mu waxtaanee ak moom mu ne ko man de bis bu ne bu ma la rombee dama lay gis ngay tàllal say loxo di ñaan wala ngay sujjóot wala ngay def daal loo xam ne day mel ne ak jaamu la mu ne ko waaw waaw damay jaamu suñu borom mu ne ko kan mooy suñu borom ndax ñoom jàppoon dëkk bépp jàppoon nañ ne buur boobu rek moom mooy seen borom mu ne ko suñu borom mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf bind lépp moom dong lañu war a jaamu daat koy génneel tawxiid gu leer waaye xale bi loolu nag commencé nekk ci xelam mu ne kii li muy wax moo gën a yanu maanaa waaye teewul mu continuer di dem ca njabarkat ba waaye léeg-léeg day tardé ndax léegi tàmm na fu muy demee bala moo egg ci njabarkat ba dana jaar ci raahib boobu muy waa jooju mu fekk foofu ñu waxtaan mu jàngal ko lu bari su demee ci njabarkat ba it bu wàññeekoo jaaraat ci moom waaye njabarkat bi seetlu ne xale bi léegi day tardé heure bi mu daan ñëw du ko ñëw moo tax bu ñëwee mu ngi koy xas ba dinañ sax dem na ba di koy dóor ci loolu waaye bi mu wàññeekoo wax ko raahib bi ne ko njabarkat bi kat léegi daf may xas ak di ma dóor ndax nee na damay tardé ndax li may jaar ci yow te man bëgguma koo wax ni ci yow lay jaar waaye suñu kër tam su ma fa demee ñoom tam léegi dañ naan ma da ngay tardé ndax bu may wàññeeku bu ma jaaree ci yow tardé googu may tardé ñoom it dañ naan ma yow it da ngay guddee léegi kon nan lay def nee nañ raahib bi daan ne ko soo dematee ci njabarkat bi bu la waxee da ngaa tardé ne ko suñ kër laa nekkoon am ay yitte yu ma doon dox ak mbiri kër ga moo ma tardé loo soo demee seen kër it neel jabarkat bi moo ma téye woon moo tax ma xaw a yeex moo tax tey leçon bi dafa xaw a gudd li ma doon jàngal moo tax ma yeex bi nga xam ne loolu am na mu daal di continuer di jàng ci raahib boobu tawxiid di jàng tawxiid ba bis mu dem ci dëkk bi nee na am benn njaay yàlla moo xam ndax noonu rek lañ ko indee ci xadis bi moo xam gaynde la wala bukki wala lu mu mën a doon boo xam ne dafa taw nekk ci buntu dëkk bi tëdd fa waa dëkk bi kenn mënatut a génn kenn mënatul a dugg waaye nag nit ñi jaaxle bi nga xam ne jaaxle nañ xale bi daal di jël benn xeer bu ndaw daal ne tey nag dinaa xool ba xam raahib boobu ma daan dajal li ma doon jàngal ak li ma njabarkat bi di jàngal lan moo ci gën daal di ñaan wax suñu borom yow mi nga xam ne moom la ma raahib boobu di junj te man xawma la su fekkente ni raahib bi li muy wax mooy dëgg maa ngi ñaan sama xeer yu may sànni dàbba bi na rey dàbba bi mu jël xeer wu ndaw tafli ci loolu sànni ko dàbba bi daal di dee nit ñi daal di libéré wu léegi nag mu daal di wax ne lii de moom kon mooy li mu ma jàngal mooy dëgg moom raahib bi léegi nag mu tàmbali xale bi mbiram commencé di kii ci dëkk bi ndax jëf ju rëy jooju mu jëf waaye ñu seetlu na léegi sax xale bi dafa am ay feebar yu metti yu xewoon ci dëkk ba yoo xam ne ku ko feebar soo ñëwee xale bi daf lay faj nga wér ca saasa ba ci sax nee nañ daana fekk sax ku gumba mu ñëw mu faj ko waaye bu ko dee faj li mu koy wax da ngay wax ne gëm naa yàlla benn yàlla bi nga xam ne moo am te mooy yàlla bi bind asamaan ak suuf te weddinaa buur bi nga xamante ni moom la ñuy wax moom mooy yàlla soo ko waxee mu ñaanal la nga daal di wér ci saasa li nga bëggoon benn bis am ci ñi nga xamante ni ci ñi jege buur bi lañ dafa bët yi dafa lëndam mu mujj silmaxa bi mu silmaxa waaye dégg na xale bi mu daal di jël comme moom borom alal la woon mu jël alal ju bari ak ay hadiya pour ko xale bi laay wax bi mu ko yóbbulee ndax dégg nañu naan day faj gumbaag yooyu yëpp mu ne ko boo ma fajee daal hadiya yi yëpp muy cadeau yi yëpp moom yow yaa ko moom mu ne ko mën naa laa faj de waaye cadeau yi yëpp man intéressé wu ma waaye li ma intéressé mooy su ma la fajee da ngay gëm rabbul xulaam muy sama borom mooy boroomu xale bi man li nga xam ne may xale bi sama borom muy yàlla soo ko gëmee rek ma ñaanal la léegi nga gisaat
mu ne ko gëm naa borom xale bi muy suñu borom mu ñaanal ko mu daal di gisaat ci saasa te fekk xale bi li nga xam ne moom la jàng ci raahib bi bim jëlee xeer woowu sànni ko dàbb bi mu dundaat mu dee raahib bi daf ne ko bi mu ñëwee nettali ko daf ne ko léegi de yow yaa ma gën ndax léegi yow da ngay ñaan yàlla ci saasa mu tontu la wala mu fajal la sa aajo ne ko nag waaye nag na nga xaar ay nattu ndax yàlla moom ay xaritam daf leen di nattu waaye nag buñ la nattoo bu leen wax mukk man maa la jàngal loolu ndax kon danañ ma fekk fii te xamuñu ma léegi bi nga xamante ne waa ji toog ak buur bi te silmaxa woon ñëw na ba mu fajal ko gumbaam googu mu tàmbalewaat di gis bi mu demaatee ci buur bi jaaxle ne ko yow fan yii yëpp sa bët yi dafa muuru woon ñëpp naan dangaa gumba lan moo tax nga xëy rek gis mu ne ko man de dafa am ku ma faj muy xale boobu nga xamante ni moom nga yebaloon mu daan ne waaw ana xale bi ñu ne ko mi ngi fi mu ne wool leen ma ko biñ ko woowee mu ne ko yow yaa faj kii mu ne ko waaw mu ne ko loo ko faje mu ne ko xanaa ci turu suñu borom bi nga xam ne moo ñu moom mu ne ko da ngaa am beneen borom bu dul man mu ne ko waaw mu ne ko loolu de doy na war loolu de mosuma koo xam daan ne ko nag yow dinaa la sànq ndax man benn buur laa leen wax ak benn borom moom ngeen am muy man daal di jël xale bi ñu koy torturer di ko duma ne ko da ngay dellu ci gëm buur bi ne mooy yàlla xale bi bañ ñu daal di ne ko nag lii fan nga ko jële da nga ko wax ndax jële woo ko ci saaxir bi moom dàq na ne moom jàngalu ko loolu xale bi ñu koy torturer di ko torturer ba mu wax leen ne ci raahib bi la ko jële xam-xam boobu ak gëm-gëm boobu ñu ne nag dañ ñu wan fi raahib bi nag mooy góor gu baax googu ñu dem jëli góor gu baax googu indi ci kanamu buur bi ne ko yow yaa jàngal kii lii mu ne ko waaw mu ne ko nee ko li ma la jàngal du dëgg buur bii mooy yàlla wala ma rey la raahib bi ne ko déedéet du ma ko wax mukk man buñ may rey ci yoon yàlla sax nañ ma ci rey waaye yàlla moom mooy yàlla yow nit nga mbindeef nga ne ñun mu daal di digal ñu jël jàpp raahib bi ko ci digg bi xar ko ba benn ngàll wi jëm nii beneen ngàll wi jëm na le mu daal di wëlbati ko ci kooku nga xam ne ministre am la woon sax la ñuy wax mooy kooku nga xam moo gumba woon daanaka yow tamit gis nga ni ma def kii dellul ci sa gëm-gëm waxal ne man maay buur man maay yàlla sinon ma def la comme ni ma def kii moom it mu ne ko man de fa ma nekkoon laa nekk ba tey yàlla moom kenn la mooy ki nga xam ne moom la xale bii gëm mu daal di koy moom tamit comme la mu def kële léegi mu des xale bi mi ngi gis ak ñooñu seen rey bu metti bi ñu leen rey léegi xale bi des ci buur bi daal ne xale bi yow moom du ma la reyee noonu waaye li ma lay def dinaa la ko def daal di noppi ñëpp dem mu daal di wax ne ndax comme mi ngi bañ xam naa ne di sóoraale ne xale ba mu tànnoon sax tey rey na ko mu daal di ne xale bi mu boole ko ñaari soldat ne leen da ngeen di bàyyi ba ñëpp ngeen dem ci benn montagne bu gën a kawe ngeen sànni ko mu wadd ci suuf faatu ngeen ñibbi si waat su ko defee bu ñu xëyee fekk ko mu faatu kenn du xam ko ko rey dañ naan kenn xëy na sax pouvoiru buur bi ak baatinu buur bi moo ko rey waaye bi ñu demee ñaari soldaar yooyu yóbbu ko ba ci kaw montagne boobu pour rey ko xale bi daal di ñaan suñu borom ne ko musal ma ci ñii montagne bi yëngatu ñoom ñaari soldaar yooyu daanu wadd ñoom ñaar ñëpp faatu moom mu doxaat waaye bi mu doxee dafa ñëwaat ba ci buur bi mu ne ko yow ana ña nga àndaloon mu ne ko yàlla musal na ma ci ñoom mu daal di ne baax na daal di jëlaat aw nit ne leen bii yoon da ngeen di ànd ak moom ngeen dugal ko ci gaal su ngeen demee ba ci digg géej ga ngeen suroxal ko te ñëw su ko defee kenn du xam ci lu mu faatoo bi ñu defee loolu dem ba ci digg géej gi tam ñu bëgg koo suroxal waaye mu daal ne sunu borom musal ma ci ñi gaal ga këpp ñoom ñi àndoon ak moom ñëpp faatu moom mu dox ci kaw ndox mi wala mu génn ndox mi daal di ñëwaat léegi buur bi nag daal di jaaxle ci ay mbiram daal ne kii nag moom kon mbiram fi ma ko teg weesu na ko xale bi na ko man nga maa rey waaye su fekkente ne danga may rey am na loo xam te ni feeg defoo ko mënoo maa rey mu ne ko lan la mu ne ko da ngay dajale nit ñëpp bu ñu ñëwee ba génn nga jël fett man maa lay jox fett gi nga may rey waaye bala nga maa rey bismi rabbil xulaam yi ngay wax da ngay wax maa ngi ñaan ci turu borom xale bii muy suñu borom subhanahu wa taala soo ko waxee rek boo dóoree fett gi danga ma rey mu daal ne waaw daal di dajale mbooloom yëpp benn bis ñëpp daje mu takk xale bi nga xale bi noonu la ko waxee woon sax nga takk ma ci benn tàndarma ba doonu mën a yëngu nga def loolu
mu takk xale bi ci tàndarma jooju ñëpp di seetaan mu génnee fett gi ko xale bi joxoon daal di wax ca kaw bismi rabbil xulaam bi mu dóoree xale bi daal di dee. bi xale bi dee nag nit ñi tàmbali nag di wax léegi buur bi moom jàpp na ne am na ndam waaye nit ñi ñi ngi tàmbali di wax rabbul xulaam boobu mooy kan. ñu commencé di ci waxtaan ki nga xamante ni moo tax xale bi dee ki nga xamante ni yooyu yëpp moo tax mu xew nit ñi commencé di gëm naan rabbul xulaam boobu daal moo ëpp doole sunu buur bi ba rumeur yi commencé bari dem ba nga xam ne nag dëkk bi sax léegi ñi gëm rabbul xulaam muy suñu borom subhanahu wa taala moo ëpp ñi gëm buur bi loolu metti ko mu ne nag léegi ni muy def mooy daal di digal soldaar yi ñu gas ay kàmb yoo xam ne mooy uxduud am uxduud ci arab loolu lay firi mooy kàmb yooyu ay xufar la yoo xam ne dañ ko gasoon def ci am matt taal ko ba mu yànj nag léegi nag buur bi ne nag ni muy def daal di toog moom ak ay ministre am ci seeni fauteuil jàkkaarloog tàkk-tàkk bi léegi ni ñuy def mooy waa dëkk bi la ñuy indi kenn par kenn ku gëm yàlla ñu bàyyi ñu dugal la ci sawara si ku gëm buur bi ñu bàyyi la nga dem léegi dañuy woo par nit yow koo gëm yàlla wala buur bi boo nee buur bi ñu ne la demal bu dee yàlla ñu sànni ci biir léegi nag moo tax suñu borom subhanahu wa taala di nettali xissa boobu di wax xutila asxaabul uxduud mooy borom kàmb yooyu nga xam ne sawara lañ ci defoon an naari zaatil waquudi nga xam ne sawara suuj yànji lañ defaroon xam ko ba nga xamante ni boo ko jegee sax di yëg tàngaay bi moo tax gis nga an naari zaatil waquudi iz hum alayha qu'uud ñoom ña nga toogoon ñoom buur ba ak ay ministre am di superviser ak di xool ñi ñuy dugal ak ñi ñu dul dugal wa hum ala ma yafaaluuna bil muminina shuhud te ñoom liñ def ñooñu nga xam ne ni dañoo gëmoon yàlla ñëpp seede nañ ko ñoom seede nañ ko waa dëkk bi seede nañ ko ñëpp ci seeni kanam lañ ko defee te nee na defuñu leen loolu ngir dara lu dul ne dañoo gëm yàlla rek wa ma naqamu minhum amul leen luñ leen di rapproché lu dul wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid ñoom daal defuñu benn bàkkaar lu dul ne dañoo gëm yàlla dong nga tax ñu leen doon dugal ci sawara soos moo tax gis nga wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid allazi lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in shahid waaye yàlla nag seede na lépp daane nag inna allazina fatanul muminina wal muminat summa lam yatubu fa lahum adabu jahannam wa lahum adabul xariq fitna jooju ñooñu ko teg jullit ñu góor ñaak ñu jigéen ñu gëmoon yàlla dañu xam ne ñoom it sawara soosu ñu leen dugaloon ëllëg sawara su ko gën a yàññ ñoom dana leen ci dugal waaw daal di wax ne ñi nga xam ne ñoo gëmoon nag inna allazina amanu wa amilu salihat lahum jannatun tajri min tahtiha al anharu zalika al fawzul kabir ñoo nga xam ne ñoom nag biñ leen waxee ndax am na ñoo xam seen gëm-gëm egg na ci biñ leen waxee yow kan nga gëm buur bi wala yàlla ñoom yàlla la ñuy wax waaye li ci gën a yéeme mooy ki nga xamante ni moom lañ mujj dugal ci sawara si mooy ndaw si nga xam ne moom dafa gëmoon yàlla moom tam waaye mi ngi yoroon ab xale di ko nàmpal xale bi nga xamante ni ñi ngi indi ba egsi ci ndaw si ñu ne ko comme liñ la wax rek gëm nga yàlla wala buur bi koo ci gëm rek bu dee yàlla la ñu sànni ci biir bu dee buur bi la ñu bàyyi la nga dem muy hésité moom gëm na yàlla loolu waaye mi ngi xalaat doomam ji te doom jaa ngi sexaweenu nee nañ di nàmp bu ma duggee moom te kii ñii buñ may dugal xam naa ne maag sama doom ji la ñuy boole dugal ak xale bu toll nii te maa weddi rek te continuer ak sama doom nee na doom ji ci boppam moo yàbbi ween wi ne ko yaay ci dëgg nga nekk te lii ngay def lii nga gëm mooy li lay jariñ ëllëg te boo ko weddee te it ëllëg mën na laa indi yeneen i jafe-jafe te foofa moo yées kon nag gëmal te dëggu ci sa gëm gi te wax ne yàlla laa gëm te bàyyeeg sa bopp yàlla mu daal di wax loolu ñu dugal ko mook doom ji ci sawara sa waaye gis nga loolu yëpp yàlla nee na ëllëg li mu leen koy faye inna allazina amanu wa amilu salihat lahum jannatun tajri min tahtiha al anhar ba pare teg ci loolu nag mooy victoire lépp amul problème zalika al fawzul kabir kon loolu li muy wane mooy li maam Cheikh Mbaye doon wax ne bépp coona ak bépp gàcce bu ci sawara topput amul solo kullu ruz'in duna naarin fa xaqir waaye lu ñu ko njëkkee tam mooy bépp bànneex ak bépp neex-neex su ci àjjana topput amul solo kullu naimin duna jannatin fa yasir kon daal yàlla nañu yàlla may dégg topp loolu mooy xisatu ashaabul uxduud ñu ne woon nañ ko lee jàngatante ak mbokki jullit ñi in uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh